بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. noo ngi santaat yàlla cant gi du jeex ndax xéewal yi moo dul jeex moo tax cant gi mënul jeex xéewal yi nag dañuy appante yaakaaruma ne am na xéewal gu gën a rëy xéewalug alxuraan yaakaaruma itam ne yaakaar ngeen ko yéen jàpp naa ne xéewal yi li ci gën a rëy mooy waxi sunu boroom yàlla subhaanahu wa taala ñi nga xam ne mi ngi ci sunu biir ndax ki la bind moom la ba noppi nga mën a jàng loo xam ne moo ko wax loolu lu rëy la sunu boroom day wax ne tanzilan mimman xalaqal arda wa samawati al ula ki bind juróom-ñaari asamaan yi bind juróom-ñaari suuf yi mooy ki wàcce alxuraan ji noo ngi ñaanal way juróom lii lu sedd xol la yaakaar naa kenn ku nekk yaa ngi mébét dem ba yàlla may la ay njaboot yoo xam ne dañuy man alxuraan di ko jàng waaye di ko jëfe itam loolu bu ñuy wax qurratu aynin dëgg-dëgg mooy loolu di dund yàlla may la njaboot ñoom ñëpp sunu borom jàppandal leen ñu mokkal alxuraan waaye yàlla jàppandal leen itam ñu mën koy jëfe ci sa kanam loolu lu sedd xol la kon noo ngi ndokkeel wayjuram wayjur woo xam ne itam yaa nga bàyyi sa kër ay doom yoo xam ne bëgg nga gannaaw boo dëddoo àddina ñu man di la ñaanal waaye di mën di jëfe alquran yool ba di la fekk fa nga nekk yoon waa ngi nii daara daa nuru lu metti waaye mettiwul rawatina léegi ñun daara yi ñu newoon wax dëgg yàlla ko ko gam-gamle ak daara yu mujj yi da nga yëg ne daanaka daara métteetul benn coono nekkatu fa te mag ñi bëggoon nañu alxuraan bëgg toll ni ki buñ la masaana jox gone gi sax dañ daan wax kàddu goo xam ne danga naan waaw lii gën kàddu la mooy ay yaxam lañ la laaj loolu fi mu toll nii tembe dafa am ab joxoñ mooy wane rek ne kii lu dul alxuraan bëgguma ko ci moom maa ngi fàttali ko sama wajur daana wax ne yéen de ko ci mënut alxuraan aw sàkket du nu bokk wër maag yéen loolu da ko daan wax koo ca xam ne ci yéen mënut alxuraan na xam ne aw sàkket du nu bokk wër mooy du ma bokk dëkk ak moom loola daanaka xawoon naa doon ab gag ci nun ndax kenn ku ne bëgg ngaa dëkk ak sa baay te moom kat jël na engagement ci ne faaw mokkal alxuraan rek yaay yi itam yowoon ci kër ya yëgguñ yëg ne baay yi dañoo bëgg lii taxoon na ñoom tam ku ma saana ñëw ci kër gi sax duñ la may ñaari minute te delloo woo ca dara gi loo gis doom xam ko mbaa mu man ko ndeyam a nga ci ginnaawam ndax ndey bu àndul ci mbir mi kat loo bëgg yow baay bi mën a caa gàllankoor lu bëree bëri maanaam saa yoo gisee nit koo xam ne mën na alxuraan mbaa mu am xam-xam rek jàppal ne ndeyam a nga ci suuf ndey dafa am solo lool ci doom moo tax noo ngi ndokkeelaat waajuram waaye nag noo ngi koy wax itam ne ko des na alxuraan mokkal gi mooy xaaj bi dese na ndax mi ngi gànjar goo xam ne naka lay amee caabi jum ubbeel fam nekk ba man caa jot loolu mooy xam-xam bi sëñ bi di junj xam-xam dafa itteel suñu borom subhanahu wa taala lool ñëw na ci alxuraan borom bi indi baat bi njëkk a ñëw ci alxuraan baatub dem leen jàngi la ndax jumtukaay bi ñuy jàngee bi ñu amee xam-xam mooy qiraa maanaam qiraa wasila la ab moyen la jumtukaay bu ñuy jaarale ngir am xam-xam baat bi njëkk a ñëw ci alxuraan mooy iqra te kiñ ko doon wax kat jamono jooju am na ñeent fukki at muy sallallahu alayhi wa sallam jamono bi ko jibril naan ko iqra jàngal booba mi ngi ñeent fukki at kon loolu lu muy tekki mooy jàng du wees
jàng ci boppam du wees borom bi ci laay yooyu nga xam ne moo njëkk a wàcc li muy gàtt-gàtt tudd na ca jumtukaay yi nga xam ne ci la ñuy sàkkoo xam-xam bokk na ca jàng waaye bokk na ca alqalam allama bil qalam fi mu toll ne allama jooju dañoo dagg maf'ul ma maanaam xamle na lan la xamle da ko dagg lépp loo xam ne xam-xam la boo xam ne xalima mën na koo rëdd rek wala mu di ko bind rek duggaale na ci biir xam-xam boobu borom bi bam naan ndax ñi xam danañu yem ak ñi xamut itam waxut ndax ñi xam nangam danañu yem ak ñi xam nangam dana ndax ñi xam rek melaw xam-xam ku nekk ci moom ndax mën naa yem ak ku amul xam-xam qul hal yastawi alladina yaalamuuna indi wut almaalum mooy la ñuy xam walladina laa yaalamuuna ndax ñi xam ak ñi xamut mën nañoo yem yaakaar naa ne loolu ku am xel ku nekk rek war nga ko mën a ate mbooleem ku xam dara di ko jëfee mën la yem ak ka nga xam ne xamu ko xam itam doon melaw tagg mana sifatu madhin la suñ ne diw de aalim la kon tagg nañ ko waaye xoolal lim jàkkaar loolu mooy jëxlu ni mu doone aw ŋàññi ba nit sax soo doon wax ak moom ba ne ko yow de ku réer nga donte réer na wax ji dana ko metti donte réer na wax jooju nga ko wax dana ko metti lool ndax da nga koo jox melaw woo xam ne si du melaw tagg moo tax suñu borom jël tur woowu muy aw turam inna allaha bi kulli shay'in alim alim turu suñu borom yàlla la wa huwa al alim yàlla mooy al alim mooy aji xam ji kon xam-xam lii mu doon jàng lépp xam-xam la ndax xam-xamu yàlla la waaye nag naka lay mën a góorgóorloo ba xam ko ba mën koo jëriñoo foofa la wax ja nekk beneen bi ci topp mooy bu ngeen seetloo da ngeen di gis ne léeg-léeg mu taxaw ci qul a'udhu bi rabbin nas mi ci taxawee xaw naa taxaw as ndiggante loolu boo xamee da nga yëg ne maanaa ñu wër la nii mbooloo wër la yow dong la ñuy diglu yow mbooloo mi ba noppi nga mën a jàng di wéy loolu yombut loo mokkal rek maanaa bu la mbooloo wëree ñëpp yow jox la nopp di la diglu mën na laa indil ay jafeñ-jafeñ loolu rek moo doon indi taxaw yooyu mi taxaw ndax léegi nag waaw qul a'udhu bi rabbin nas moom lu fa nit di taxaw fekk da ngaa waroon a toog fii mu toog rek ba xam nga jëm koo tar yow itam am na ndeysaan ku man alxuraan koo xam ne moo ñuy jàngal alxuraan ku ñuy wax sëñ Abdou Saman Mbuub ñuy dem ci moom di jàng lu jëm ci xiraat yi daa am bis muy li'tikaaf ca jàkk jee nekk fa man ba mu xëyee ne ma man de maanaam xam naa ne suñu borom yàlla daf ma doon jàngal tey ji daal dama doon jàng mulki tabaraka maanaam man daal ma gàg te gàg boo xam ne ma bettee ay donga ñoo ma gàgganti te nee na man mulki li ma jaaxal mooy guddi gu nekk danaa ko tari waaw waaye suñu borom yàlla léeg-léeg dana la xamal ne téere bii nag moom ba léegi rek am na lu mu laaj sallallahu alayhi wa sallam xool leen lim nafar alxuraan koor gu nekk laa wax jibril dana jóge asamaan ñëw tàmbalee fatiha muy nafaranteeg moom alxuraan ji ba mu ne la jënd munaas te ku ne xam ne mokkal na ko ba ci fanam yu mujj yi maanaam weeru koor yi mu fi mujj am ñaari yoon nafar na ko alxuraan loolu mi tekki mooy alxuraan kat du lu ñuy bàyyi de sama bàyyi nee na boo santee ba mu sant dem alxuraan boo santee ba moom dem lay sant dem defe naa li ma xam ngeen ko sant ba rek mu sant dem moom li koy téye mooy gan gu jógee fa suñu borom yàlla soxla lool ku ko saytu soxla lool ku koy nemmeeku ganuk àddina sax soo ko bàyyi woon ci ab néeg rek dem ci say soxla bu yàggee boo moytuwul léegi mu yëg ne kër gi neexatul ci moom boo moytuwul mu nga xëy rek ñu ne day dem waxuma laa nag gan gu toll ne alxuraan bàyyi ko ci suñu borom yàlla ay junni doomi aadama tëlee ko mënuñu koo mokkal yàlla jox la ko kooku war nga koo saytu bu baax soxna aji Binta Thiaw yàlla na yàlla sa borom gën koo sàmm soxna su yéemale ci alxuraan daf maa ma soo wax ne ma man de hadis bi yonent yàlla Muhammad wax ne dee leen nemmeeku alxuraan taahadul Qur'an maanaa nee na xamee naa ci ne alxuraan ci boppam dañ koo war di jàng lu bëri ndax nee na mu gën a gaaw a rëcc la huwa ashaddu tafallutan min al ibili fi uqliha loolu yonent yàlla Muhammad wax nee na gëleem li muy gaaw a rëcc ci boo ko ratoon alxuraan ko gën a gaaw ma dem balaa ne wallahi buñ ko soytuwut moom mii man waxuma la moom sax waaye ñi nga xam ne mokkaloon nañ ko ay ati at
ba suñu joone jamono bu fekkee nekkuñ ci di ci xëy suba ngoon day dem kon lii moom ndam lu rëy rëy la waaye nag responsabilité la mooy waajur yi nañ ko sàmmal ndax gone la gone mooy wisugul fi mu ne génn fii di fo ci wisugul loolu soo gisee rek xam nga ne gone la waaye nag waajur yi mooy ñooy sàmm saa bu xëyee ñu ne ko moom kat bu ko bàyyi su ko mënee di tari sax moo gën ndax alxuraan itam loo ko mën di jàng te doo ko tari itam léeg-léeg day dem waaw maanaam loo ko mokkal te doo ko tari alxuraan tari moo koy téye rawatina mu ci góorgóorlu nag kem kàttanam di ci taxaw guddi qumil layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila naka waajur yi tamal suñ demee ba nit ñaa ngay nelaw mu jug ndànk nag fas yéenee tari alxuraan ji guddi daa bokk ci li gën a neex ci guddi mooy jàng ci alxuraan ndax daa dal guddi dafa ànd ak dal te suñu borom yàlla daa bëgg alxuraan mu koy jàng te mu ànd ak dal mos ngeen a gis kenn koy jàng alxuraan ngeen gis ko mu ñàkk ànd ak dal alxuraan lu ko nit di jàng lu mu ko gën di jàng day gis mu gën a ànd ak dal ndax téere bi moo bindoo noonu doo gis mu ko koy jàng di baj-baji déedéet day ànd ak dal la àndal loolu moo tax guddi mooy inna nachiata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila moo tax sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci alxuraan ci moom la wàcc ci moom lañ koy jànge maanaam da daan taxaw ci kaamil di naafila ba tànk yi ne sande bu juneewi ngir bëgg gum bëgg alxuraanul karim daana ko diglu itam ci saxaaba yi yonent Yàlla Muhammad daana bàyyi ba guddi muy rondu di topp per yi li ñuy wax maanaam ñëw ba ci perum nit muy diglu genn guddi day diglu Abu Musa al-Ash'ari borom baat bu neex ba mu koy diglu muy jàng ba yàgg mu daal dem ñibbi waxu ko sax ne ko doon naa la diglu ci guddi gi waaye daa bàyyi bay xëy ne ko cay law ra'aytani wa ana astami'u ila qira'atika al-bariha cay biig boo ma gisoon fekk maa ngi diglu sa njàng mi Abu Musa al-Ash'ari ne ko kon da nga doon diglu mu ne ko waaw mu ne ko law alimtu annaka tasma'uni la habbartuhu laka tahbiran su ma wóoroon ne xamoon naa jamono jooju su ma xamoon yaa may diglu kon danaa gën a neexal saa baat foofu nag ab sew mi ngi fi mooy danaa gën a neexal saa baat ngir alxuraan gën a neex fi yow bokkul ak danaa neexal saa baat ngir nga xam ne saa baat daa neex loolu moom beneen mbir la waaye nit ki ngay neexal alxuraan ngir mu yëg neexitu alxuraan loolu la koy wax xoolal koo xam ne yàlla daa wàcc ci moom alxuraan bu noppi teewut muy toppaat këri saxaaba yi di digluwaat alxuraan benn bis daawoo Abdullah ibn Mas'ud ne ko jàngal ma alxuraan ma diglu la mu ne ko ndax daa la koy jàngal te yow ci yow lañ ko wàcc mu ne ko uridu an asma'ahu min ghayri dama ko bëgg a dégg ci keneen wax ju am solo alxuraan boo ko keneen day jàng nga koy diglu ni muy jeexatale ci yow du bokk ak yow boo ko day jàng yow suñu bopp li ku mën a misaal di misaal ne jamonoy sedd boo yóbboo ndox mu sedd ca wana wa li ci gën a bari bala nga koo sottee ko da nga xaw a kiyaat tuuti léeg-léeg nga dugal sa loxo xool ba xam waaye buñ la bettoon sotti la ko rek ni muy maanaam ni muy ngay doy xip bu defee nag yaay jéem a xool na fexe ba laal fii tuuti nang moo tax alxam bu ñu ko dee jàng jékki-jékki rek nit di ko jàng di ko diglu ni muy jeexitale ci yow day doy waar sallallahu alayhi wasallam keroog ba muy diglu Abdullah Mas'ud diglu na ci moom lu bari ndax sourate Nisaa ca njëlbeen nga tàmbale muy jàng di jàng ba agsi ci fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida boobu yonent Yàlla Muhammad dane ko hasbuk doy na waaw alxuraan ñuy jàng ngay wax ka koy jàng nan ko doy na baatu hasbuka jim ko wax nañ ci bàyyiwaat xel doy na nee na fal tafattu fa ida aynaahu tadrifaani bi dumu bi ma geesoo maa ngi gis ndekete day jooy te laay jooju da koo engagé dëgg borom bi ne naka la mbir yay demee su dee xeet wu nekk indil nañ la shahid koo xam ne mooy kay seede xeet wa yow mii di Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu indi la nga war a seede saw xeet ba ko wax ji engagé dëggantaan mënatut a dem dafa taxaw te alxuraan noonu la bindoo léegi-léegi nga ci jàng loo xam ne si day mel ne da ngay xaw a càng doo mën a dem ku ñu wax sëñ Asan Buso ma nga faatoo fële ca Màkka doom la woon sëñ Mbàkke Buso ku mu jàngal daf may wax ne am na genn yor muy jàng alxuraan ba si wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda nee na mënta dem man dafa wax càng daal dafa càng foofu nee na maanaam ronkooñ yi sotteeku muy jooy di jooy ndax laay daa raglu itam borom bi nee na kenn ku nekk ci yéen da nga ma ñëwal fardan doo ànd ak baay doo ànd ak yaay doo ànd ak sëriñ doo ànd ak kenn
yow kott lay doon. nee na ci loolu ba jenn waay ñëw ne ko waaw suñ bi tee ngaa jàllal mu daal di ne inna alladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wuddan ndax yàlla gis nga fee ma taxaw moo ko indil problème waaye bu jàllee tuuti rek noonu la alxuraan bindoo alxuraan dafa boole ñaar allahu nazzala ahsana alhadis kitaban mutashabiha mathani taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum waaye gis nga summa talinu juluduhum li lay tiitloo ba jàq loola boo doxee tuuti gis leneen loo xam ne da lay indil am mbégte moo tax ñaar ngay boole mi ngi mel ne suñu daara bi nga xam ne léeg-léeg ab dong dañëw tarit mokkal lool mu bég lool ba moytu sax mu jël loxoom teg ci bopp ba waaye léeg-léeg bu ko donga ba buy dem beneen donga ñëwaat boo xam ne dara xamu mu amaat fa njàqare loo xam ne ak maanaam day jaxasu daal man suñu daara yaakaar naa li muy xëy di jàq ak tiit ak mbég maanaam day boole ñaar yoo xam ne dañoo bukk daal léeg-léeg day bég ba yàgg mu amaat la ko mettiwaat te lépp nag ci alxuraan lay delluwaat moo tax kooku maa ngi koy ndokkeel moom suñu daara boobu itam nga xam ne li koy bégloo ci àddina ak li koy naqari lépp ci alxuraan lay delluwaat donga bu tari lool juróomi isi yu mat sëkk yoo xam ne gëgu ci benn gag da koy bégloo day bég waaye donga boo xam ne li mu war a tari moo ko day naqari ci moom te kooku la ko naqari du alal jum ñàkk waaye donga bu tari alxuraan nam ko war a tariwu ko dong la ku mel noonu wax dëgg yàlla ku aaja ndokkeel la waaye ku aaja itam di ko dëfal ci lim nekk sëñ daara aaja na bu baax a baax ku koy dëfal ndax liggéey bi metti na lool moom liggéeyam xam nga lim aju moo doy waar mooy nit maçon bi ab liggéeyam ci tabax la jëm ay birig lay boole li muy defal nit ñi mooy mu wutal leen fuñ dëkk tailleur bi ay yére lay boole ay ndima li muy jariñ doomu aadama mooy wutal leen luñ sol bu dee jëmmu ji nag doomu aadama lay tabax te tabax doomu aadama échec ci dafa doy waar wallahi gis nga doomu aadama yi àddina coono yi fi nekk yëpp li ko indi mooy ñàkk tabax nit boo góorgóorloo ci tabax nii ay tabax nii kese te tabaxoo nit ñi ñooy wulu yàqaat tabax yi maanaam boo sonnee ci tabax addina bi te tabaxoo nit ñi nga tabaxoon tabax yi nga tabaxoon nit ñi ñoo yàqaat moo tax kuy tabax ku nekk da ngay fexe ba tabax doomu aadama yi te boo leen di tabax nag da nga leen di tabaxee ni yàlla bëggee ku ko tabaxee ndax yàlla dafa am plan te plan bi nga xam ne moom la indi mooy alxuraan da ngay xool ci plan bi di defar moo tax ci alxuraan tabax fii ci Sénégal ak kam tabax Inde ak kam tabax ñooy bokk lu ñuy mel ñoo bokk lu ñuy wax ñoo bokk lu ñuy def ndax plan bi ñu leen tabaxee benn la moo tax soo gisee plan yi wuute rek jafe-jafe day daal di am ndax duñ bokk luñ tabax duñ bokk mais fekkoon dañuy xool ci alxuraan di tabax nit ñi ni ngay waxee mooy ni alxuraan di waxee ni ngay jëfee jikko yi nga yor mooy jikko yi alxuraan di jàngale kon suba lépp pay jag waaye nag ñun alhamdulilah rabbil alamin bëgg nañ alxuraan waxoon naa ko léegi maa ngi koy waxaat wallahi bëgg nañ ko damaa def aw waxtaan Mbàkke Bawal di wax ne alxuraan day daara yi nit ñi dañ ko xaw a sàggane waaye niñ fonke jàkk ba tax koñ bu nekk waa mag ña ñooy toog daan ne nun day sunu koñ bi amagul jàkk def ko nag mu nekk lu rëy ci seen nopp seen bopp ñu tey góorgóorlu ba taxawal fa jàkk man a déggin wu rafet woo ñu am ci jàkk ak a neexoon ñu am ko ci daara nga ne koñ bu daara amul rek mag ña danañ góorgóorlu ba daara am fa seen soxna woo ma ne ma yow mii de li nga wax nii damaa déglu waxtaan waroon def xaw ma nag foo ko doon defee waaye la nga wax man moom daf maa li ñuy wax convaincre man nag ay jàkka laa daan defar ay jàkk li ma bëgg léegi mooy xoolal ma daara joo xam ne si des na ko mën a tabax ba mu àgg sallaahu maa ngi ko boolee koo xam ne si ku bëri lu mokkalal ay nit la te amul fu mu dëkk te tàmbali na daara ja maanaam tàmbali na caa def alalam ci boppam xoola kooku nag moo nekk ci boppam damaa fekki waxtaan woo xam ne si ka ko doon def da caa wax ju am solo ma dem ba sama kër may xalaat ci waxam jooju mu ne daa jëndoon li ñuy wax raisin jox ko ab jakarta ne ko yóbbul ma ko sama kër xam naa da caa bëggoon a jëfandikoo nee na bi mu ñëwee ci kër gi waxtu reer jot mu reer bu na fi daane ana sa raisin ya ñu ne ko jëfandikoo nañ ko de mu ne ana sa wàll ñu ne ko dañ la fàtte mu ne man may dund déewagu ma ngeen fàtte ma xaar mu jug sa bopp woo jenn waay joo xam da ne ko wutal ma suuf soo xam ne suuf su gànjaru la nekk fu placé man yàlla jox na ma alal ju ma ko mën a jëndee ñu tegtal ko suuf soosee jëndal ko mu def fa jàkk ju mag a mag benn bis mu ànd ak soxna sa ko fàtte woon ñëw ba ca jàkka ji mu ne ko gis nga lii mu ne ko xam fu mu juddoo ca loolee ñu ma fàtte woon
ma daal di jug saa bopp léegi man balaa maa faatu man bala maa faatu léegi ma jug saa bopp nit ñi da ngay dund ñu fàtte la kon bul fàtte sa bopp ndax bëgg sa bopp mooy bañ a fàtte sa bopp yàlla xam ne nit ku bëgg boppam du fàtte boppam soo bëggee sa bopp dëgg lépp looy may àjjana da nga koy def moo tax saxaaba yi mosuñoo xeeb dara ci lu baax koo xam ne yaa ngi dund fii ci àddina te génn goo àddina gaawal nga wut kontu àllaaxira sunu borom yàlla suñu men mbokkum sëñ daara mu ñuy wax sëñ Mamoud Diop daa faatu ndeysaan faatu gu gaaw ngeen ñaanal ko yàlla yërëm ko te jégal ko ku farlu woon la ci jàngale fan yi damaa dem daaraam ànd ak ku ñuy wax Abdou Ndiaye mbaar mi doon jàngalee ma fekk mu ne wéyëng ndeysaan ma fekk fa aw kayitu alxuraan waxaan dañ caa bind wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah ma ne lii de tafaawul bu rafet la kii de mi ngi sa oto bi ba muy waale sax mi ngi sa oto bi maanaam kooku lim sonn ci alxuraanul karim ak lim ci daj waaye sa borom yàlla jël ko ana lam lu koy jëriñ mooy tey jii lay jëriñu ca loola wa ma tuqaddimu waxut li abaikum de waxut li ajdadikum de li anfusikum la wax lu ngeen jiitalal seen bopp min xayrin da koo na kiraal ba noppi mu ñëw ci naaw charte muy lépp loo xam ne xeetu mbaax la ngeen jiitalal ko seen bopp rek tajiduhu inda allah da ngeen ko fekk fa yàlla huwa xayran wa azamu ajra borom bi nee na wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada borom bi nee na yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara borom bi nee na fa man ya'mal mithqala daratin xayran yarahu lu waay def ci lu baax lu mu tuuti donte bët mënu koo gis sunu borom yàlla dana la ko jox ëllëg maam Luqmaan ma ngay dénk doom ja naan ko yaa bunay innaha moom lu rafet la innaha moom lu baax la ndax mën naa dellu ci xasal mën naa la ci sayid rek in taku mithqaalu habba min xardal fa takun fi saxara aw fi samawati aw fil ardi yati biha allah lum tuuti donte daa gën a tuuti pepp sal góof su ëllëgee bu ñuy peese wa nadau almawasina alqista li yawmi alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaala habba min xardalin atayna biha borom bi nee na man rek maa mën a peese wa kafaa binaa haasibiin lum tuuti ndegam lu baax la yàlla dana ko indi loola nag da caa bokk lii dañ may baalati di ma baala dama xaw a taasub ci alxuraan ak waa alxuraan misaal moom mooy jox man fii laa ko mën a joxe yu baax yi nag bari na lool man xam naa ko yu baax yi bari na lool waaye dama am na fii man su ma sañoon ñëpp fii la ñuy nekk su ma sañoon ñëpp ci fii la ñuy nekk ndax yiw wi bi fi nekk dafa bëri waaw mbokk mi ndax yaa ngi xalaat ku ñuy wax sëñ Ahmad Saxir ku ma soon a jaar fii ci àddina ku ñuy wax sëñ Ahmad Saxir Mbay sëñ Ahmad Saxir loolu la sant loo sëñ Ahmad Saxir la ca kooki ndax yaa ngi xalaat ci mbiram bokk na ci man ñi ma gën a yéem ci àddina koo xam ne ba muy dem kooki benn donga la yoroon benn donga moom la faraandool bokk ak moom balaan maam Cheikh ne ko demal nga jàngale ngir yàlla moom ci boppam ak bëggam alxuraan tax mu ne su ma amoon alal ju ko mate daay fay donga bi fay baayam fay ndeyam ki koy jàngal ma fay ko ba noppi du ma leen bëgg gisaat lu may allah kooku yéen a jërëy na tam muus na itam nag ko yàlla yee ngi noonu jamono ji xam nga ñaata nekk ci daara je ñeenti junni yi ëpp na ñeenti junni ëpp na ñeenti junni kenn ko ne di xëy di jàng muy dugg ca kontam kooka moo nekk ci boppam al mu'minu kayis ab julli daa war a ñëw moo ne nit ñi de ci wàllu alal nii dong de man de su ma la bëggoon a jox tuuti ci loxo gi nañ làqu fii tuuti laay wax man ngaa gis koy am fii mba tëju na fekk daa am lu mu la koy yooyu noonu dañ koy làq fi mu toll nii maanaam te yooyu kat nii na addina dong la yem waaye nit ñi ci wàllu alal niñ ko fonke ak niñ ko bëggee àgg na ci buñ ci bëggoon a jox sëñ Babacar mi lu man 2 millions nañu xool fi ba tëjoo tam de waaw bu amee sax kon de daaful lu ñuy def la ñuy wax bokk na ci li ma gën a yéem ndeysaan ci waa nit ñi jox giñ jox gëdd naam alal ndax baax na naam waaye nag ak a neexoon ñu joxe ko noona la jëm àllaaxira dafa am ku ñuy wax Abdoulaye Moubarak kilifa gu baaxoon la ndeysaan daa ñëw ci dëkk bu ñuy wax Iraq fekk gone goo xam ne da koo bëggoon lool ngir xam-xam bu rafet bi su ma saana ñëw bu yëgee ne mi ngi ci dëkk bi day ñëw di ko jàppale ci ay yitteem benn bis mu ñëw ci dëkk bi ndekete gone ga dafa am ay bor yu ko topp ba ñu dugal ko ndungu siin maanaam mu dugg kaso bi mu ñëwee gisut gone gi mu laajte ko ñu ne ko moom de daa mel daa am ay bor
mu daal di wax nit ne ko ndax xam nga ñaata la mu ne ko waaw mu daal di koy fay ne ko man nag duma fi mën a yàgg daay dem ndax damay bañ muy génn di ma fi fekk te nag maa ngi lay ñaan sama digg ak yow ak yàlla li feeg maa ngi dund bu mu xam ne maa fay bor bi li feeg maa ngi dund bu mu xam ne maa fay bor bi gone gi ñu fay bor ba mu génn am kum dajeel mu ne ko yaa yow de sa kilifa gi jaaroon na fi mu ne ko kan mu ne ko am leen bor rek mu ne anamu ñu ne ko ma nga ca yoon dem mu dab ko di ko ayu mu gees ne ko man ñëw naa léegi ci dëkk bi ñu ne ma da nga am jafe-jafe mu ne ko waaw damaa newoon ci jafe-jafe waaye ku baax moo ko lijjanti mu ne kooku de yàlla ko yàlla fay daal dem yoonam waaw kooku de yàlla ko yàlla fay am leen baar ak moom daana def at mu jot laa wax de yàlla da ko joxoon alal day gis sëñ bi ne ko yow de xanaa penku bëgg nga faa dem mu ne waaw mu ne fexeel ba jox ma ñaar fukki junni rek xam nga ñaar fukki junni kuñ ko wax ci penku day yomb ci yow dana ci wut téeméeri nit yoo xam ne kenn ku ne day am lum lay laaj te loola mu lay laaj kat dana la ko delloowaat dala koy delloowaat su amee téeméer nit ñi dañoo sawaroon ci ànd ak moom ndax day borom xam-xam ku yàlla jox alal la ba noppi jox ko xam-xam su àndeek ñoom ci manasikul hajji wan leen ni ñuy aje buñ demee ba aji jeex mu ñëwaat ci këram dajalewaat leen fa toggalaat leen aw ñam kuy ñibbi ku nekk mu daal lay bokkalaat la nga ko joxoon mu joxaat la nga xam ne ay at def na loolu kooku daa muus rek ndax damaa wax ne saa yoo xamee ne yaa ngi soxla ñaari seede day nit waaye bu dee yàlla benn seede doy na ci sëkk ma jox la mel ne misaal moo xam ne dana leer fi yow mooy bu bët sébbee ba suuf tooy xib nga jël wenn fepp topp bi dugal suul simi nit ñi yàlla jàngal na leen xoolal wenn fepp laa wax nga dugal ci biir suuf yàlla boo faru nga xam ne ca suuf su wow ca nga koy suul far benn yoon dem te di nelaw sa borom yàlla ñëw fekk fepp foofu fam nekk mu jox ko doole mu bëtt suuf si génn gis nga aw xeer boo ko suuloon ñaar fukki at du bëtt du mënta génn borom bi moo ñëw ndax da nga koo suul dénk ko ngir yàlla moo tax mu génne ko inna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqqa mu yàlla moo ko xar gis nga fépp foofu bu amoon koo xam ne daa ñëw naan la waaye yow de suuloo dara ne ko waa suulu ma dara rek bu ñu amee ñaari fan da nga xam ba xam suul nga wala suulu su dee ne ku ne la suuloo nga génne ko mi ngi nii doo saxle day yàqu sax far benn yoon yow li ngay denc fa yàlla denc ko fa yàlla li ngay denc fa yàlla denc ko fa yàlla dara du sànq fa moom xanaa sunu banque yi sax xanaa nag nit du fa denc dara ba tëdd ba yàgg muy tiit naan mbaa banque yi kii duñ ko kii su ma rombee ab banque ay garde nekk fa rek damay jàpp ay muskalaf yu garde xaalis xëy na xaalis am war ma jooju rek ma ay muskalaf yu garde ay fetal ak yëpp la ñuy yor taxaw li ñuy garde lu mu doon ay kaamil moo fa nekk ñu koy garde te xaalis boo fa nekk te moo ne noonu la ñuy sàmmee loolu nu ko raw nga war a sàmmee sa jëf yu baax yi ndax taxan yomb na de waaye am takkun gu ko takk ba mu ñëw ci kër gi moo yombut yàlla waxut man ataa dane man jaa bil xasana ku fi indi waale xasana wala waxu ko de ku ko indi la wax ndax yi koy yàq ak yi nga xam ne dañ koy kii dañoo bëri yi koy fil da ngay def dara lu baax léegi ngir yàlla nit ñëw di ca tagg di la tagg ba nga far gi ci sa bopp far benn yoon dana dal jàngalkat bi dana dal nit ki nga xam ne yàlla da koo xeer ci lu baax ndax saytaane ci boppam day sunum noonu kilifa gu baax daa ñëw di wax Sëñ Tuubaa naan ko dama bëgg nga musal ma ci saytaane mu ne ko kon dag may fasel doomam mu ne ko kuy doomam mu ne ko sa bakkan bii ne ko koo takk doomam faaw mu ñëw sa kër kenn daa ma sa kër koo takk doomam day ñëw ci kër ga te bu ñëw sax la doom ci bëgg la indaale ñu bëri dañoo nanguwut a wàcc doomi saytaane moo tax saytaane faaw day dëkk ak ñoom waxoon na bis itam ne maanaam ñu bëri ñoo jéng seen bopp ba noppi ne dañuy dem jéng sa bopp ba noppi ne da ngay dem loolu mënta nekk ku bëgg a dem da ngay dindi sa jéng bi yi nga xam ne dañ laa jéng sa digganteeg yàlla saytaane da caa bokk addina da caa bokk bànneex da caa bokk ak yeneen yooyu nag boo góorgóorloo ba nga xam ne li ngay def lépp yàllaay tax alhamdulillahi rabbil alamin moo tax ki matañee dëggantaan mooy koo xam ne li muy def yàllaay tax innama nutimukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura wa man yafal dhalika ibtigaa mardatillah yàlla dane
seen kaay ma gis la yu bëri amul njëriñ laa xayra fii kathiirin min najwaahum xanaa kaay ma gis la joo xam ne illaa man amara bi sadaqa dangaa ñëw waaji na la tee ngaa sadaxe wala mu digal la njëkk aw maaruf wala mu la tee ngaa defare diggante ñaar ñi aw islaahin bayna nas bi yàlla waxee loolu baagal dane wa man yafal dhalik ibtigaa mardatillah yooyu ko def ta nga xam ne da nga ca doon sakku ngërëmul yàlla ne danaa la fay ko dun fa sawfa nu'tihi ajran azima borom bi ci beneen barab dane wa mathalul ladina yunfiquna amwaalahum ibtigaa mardatillah loolu dañ koy bàyyi xel bu baax sahaaba yonent yàlla Muhammad yàlla nee na yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana loolu moo nekkoon seen jubluwaay sàkku ngërëmul yàlla ak ngëneelam wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta Sëñ Tuubaa daa bind ci barab ne du la lor du la wàññi dara su dee gërëm loo nga yàlla merom ko la mere du la wàññi dara xanaa xamoo ne mboolem ñi nga xam ne dañoo doon ay nit ñu am cër buñ la gërëmoon te yàlla gërëm loo ndax xamoo nga ne du la jëriñ dara alxuraan nag laa wax dama ne ñi yàlla jox cër buñ la gërëmoon yow te fekk da ngaa gërëm loo wut yàlla du la amal njëriñ alxuraan laa wax fu ko yàlla wax Tabuk mooy xeex bi salaat mujj xeex ci atum juróom-ñeent la ko def moom la mujj xeex daa am naa fekk yu demut yàlla ne ko booy ñibbi da nga fekk ñu toog di la lay di la wutal ay lay yaxlifuuna lakum li tardaw anhum dara jubluñ ko lu may ngeen gërëm leen ba jàpp ne lañ def aw yoon la waaye fa in tardaw anhum fa inna allaha la yarda an il qawmi fasiqin saxaaba yi lay wax de su ngeen leen gërëmoon ba àggal tam yàlla du gërëm ñooñu ndax dañoo wàcc aw yoon yàlla ka nga xam ne moom lay gërëm mooy ka nekk ca yoon wa mbokk yi bokk na ci li nu alxuraan di jàngal te ñu war ci bàyyi xel lool mooy yàlla daf nu yeew ci ay principe waaye du nu yeew ci ay jëm tomb bii ci alxuraan aka cee leer yàlla waxul wattabi man anaaba ilayya ndax kon da lay yeew ci jëmu ji waaye da laa yeew ca sabil ba mu ne woon wattabi sabila man anaaba ilayya maanaam kii dellu su ci man aw yoonam ngay topp bu ne 10 yow nga wéy ca yoon wa moom tuddee yonante yi ba àggal dane ulaika alladina hada allah waxut fa bi hum muqtadi de dane fa bi hudaahum muqtadi ñooñee la yàlla gindi kon nag seen njub ga na nga ko jël te nga roy ca ci beneen barab dane alladina yastami'una alqaa'ila la wax wala alqawla la wax inut alqaa'il la am solo mooy xawlu ji nga xam ne moom la xoolal li ñuy jàng ci julli te ñu bàyyiwuñ ci xel ihdina siraatal mustaqima yàlla lu tax mu baamu siraat foofu ñaari yoon waxut ne ihdina siraatal ladina an'amta alayhim kon mu yew ñu ci jëmu ya waaye dalaa njëkk woon yoon wañ jaar ba na fi door laa wax ña ci jaar ihdina siraatal mustaqim door laa wax nag ña ca jaar nga xam ne tey boo fekkul addina kenn itam te xam ne yonent yàlla Muhammad ci lii la newoon ñu baax ñëpp ci lii lañ newoon da nga ci mën a jaar jàll ndax lamp baa ngi fi ba léegi kii ak leer la goo xam ne dañ koy topp borom bi daa wax ci jenn laa yoon ci laay jeexale alladina mooy laay ji ëpp ay demir ju dellu ci sallallahu alayhi wasallam fukki demir ak juróom a nga fa alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu benn demir maktuban am na demir indahum fi tawrati wal injili ya'muruhum am na demir bil ma'ruf wa yanhahum am na demir wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه واتبعوا النور الذي أنزل معه ñooñee ñoo tax nuur gi nga xam ne moom laa wàcce woon ci moom ñu topp ko nuur gi mooy alquran ji qad jaakum min allahi nuur wa anzalna ilaykum nuuran mubina yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salam yahdi llahu li nuurihi man yasha walakin ja'alnahu nuura nahdi bihi man nashaa'u min ibadihi lii lumière la wallahi lumière bii maanaam foo takk leeraay bi ëpp na ko moo gën a leer jant bi jant bi li muy baax léeg-léeg guddi duñ ko gis guddi day dem hatta tawaar bil hijaab kii nag moom guddeeg bëccëg mi ngi fi te jant bee leeram nga maanaam dañ koo bind jant bi dañ koo bind leer gi ci dañ koo bind ndax lu ànd ak luñ bind dañ laa bind kii nag moom du luñ bind aw meloo ca yàlla meloo suñu borom la subhanahu wa taala moo tax da ngay gis ci alxuraan melo wu ko yàlla jox na ko boppam soo ne ma yàlla kat mooy al ali mooy al hakim innahu aliyun hakim ca mujjug suratu shura
borom bi ci alxuraan nee na wa innahu fi ummil kitaabi ladayna la aliyun hakim bi yàlla ne lii leer la nee na allahu nuuru samawati wal ard kii mu melal ko ne wa anzalna ilaykum nuuran mubina bi yàlla ne moom téere bi yàlla bi mu ne damay gindee wa inna allaha la haadi alladina amanu téere bi itam loolu la ci wax yahdi bihi llahu man ittaba ridwanahu subula salaam bi yàlla ne daa màgg nee na alquran itam daa màgg wa laqad aatinaaka sab'a min almasani wal quran al azim ni yàlla ne huwa al aliyul azim noonu la waxee ne téere bi itam al azim téere bu màgg la loolu mooy rek maanaam kenn daa mën a teqale yàlla ak ay waxam ñetti barab ci alquran yàlla ca la tudde alquran mu doon ay waxam afa tatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqu minhum yasma'una kalam allah wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka fa ajiru hatta yasma kalam allah yuriduna an yubaddilu kalam allah kii waxi suñu borom la kii ni waxi suñu borom yàlla la suñu borom yàlla mooy kan mooy ki nga xam ne lépp lu yor ci àddina ci ay xéewal ci moom la bàyyi ko wa ma bikum min ni'ma fa min allah wa asbaqa alaykum ni'ama zahiratan wa batina liñ fi jëriñoo lépp ci àddina ak àllaaxira ci ay xéewal ki wàcce téere bii moo ko fi jox moo tax nit ki da ko war a bëgg goo xam ne daa war a jiggi dayo yàlla xam na ko yàlla xam na ko maanaam alxuraan nit ki war na koo bëgg goo xam ne si su ko mënta seetantal sax nag xanaa mu bëgg ko bëggu mahabba bi maanaam xam ne ki ko wàcce mooy ki ma bind nga yor ko di seetantal noonu xanaa seetantal googu mën ko seetantaluk ne maanaam ki wax ji mooy ki ma bind man de gis naa koo xam ne ndeysaan xam naa yàlla na ko yàlla fay ca daa tëlee jàng alxuraan lool waaye mu dem daajlu fu ñuy denc ab kaamil nii su guddee da koy tiim di jooy rek mënut a jàng nag moom rongoñum yooyu day maa ngi ragal ne dana am doole fa yàlla lool da koy tiim di jooy rek waaw maanaam ba muy toll ndaw bàyyam jàngalu ko waaye bu guddee da nga gis mu tiim ko day xool di jooy rek waaw day xool di jooy rek loola mooy ak bëgg xanaa gis leen doomu aadama yi ñi nga xam ne dañoo xam ne nit ñu baax lañ seeni wax niñ koy fonke nañu fonke seeni wax xanaa gisu leen nit ñi nga xam ne dañoo xam ne ay nit ñu baax lañ nit ñu fonke lañ wax fa kay fa ci ka bind ñu baax ña fa kay fa ka bind ñu baax ña moo tax mbokki jullit yi alxuraan nan ko gën a fonk xam naa fonk nan ko ndax kuy jàkkaarloo ay woromi bi yoo xam ne bañ koy jàng juddoogoo ba ñuy jàng alxuraan juddoogoo ñooña xam naa waaye lamaane yaa ayyuhan nabiyyu taqillaha moom bañ ko koy wax fekk na am na taqwa yaa ayyuhal ladina aminu itam ba ko yàlla yoo xam ne yaa ayyuhal ladina amanu aminu mooy gan gi day lekk nga naan ko añ la bu baax de fekk mi ngi lekk loolu rek la si jul waaye du leneen wa illaa kon du ma wax ak fii ñi nga xam ne ay borom bi jaaw leen xalaatuma ko sax ndax ñoo xam ne ba ñuy jàngagoo ba ñuy julleegoo lu baax lu ne ñoo la ci jiitu waaye nag alhamdulilah bi nga xam ne dem nañ ba nga xam ne bu ñuy def lu baax mag ña dañuy ñëw ànd koog ñun loolu la ñuy wétali day baax ak ñun lool waaw bu fekkoon ne tey jii maanaam da ngay wax baagal daanaka doo fa gis borom bi jaaw loola doo am waaye ak gunge la ci noonu yàlla na leen fi yàlla yàggal ba ca kanam a kanam te nangul leen seen i jëf bu baax a baax barab bi itam maa ngi ñaan yàlla sama borom ci mbaaxam ak yërmande mu barkeel ko maanaam yokk barke bi sax laay wax nag ma xam naa ne barkeel na ndax fu ñu jàng wax barke na wa waaye nag mu yokk barke bu baax a baax ki nga xam ne itam moo coobarewu ba daara ji am yàlla na ko yàlla gën a yokk kattan ba daara yi yokk jàll maanaam ba ñu doon daara ji jëpp rek dem ba xam ne Cees boo nekk suñ part day def lu mel nii loolu yàlla na ko yàlla defal ci mbaaxam ak yërmandeem wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخره وخير عملنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فادح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. yàlla na barke alxuraan dal seen ndaxte ñun amuñu lu raw lii amuñu lu ëpp lii kon lii moom ñu ngi sant yàlla bu baax di sant ñi fi teew ñëpp yàlla na barke alxuraan dal seen kaw jullit yëpp yàlla na barke alxuraan dal seen